Assalamualaikum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi leen di nuyu di wax ni ñong koy def comme niñ ko daan defé saa su ne tay ji ñu ñëwoon fekk ji woon ñi nga xamanteni ñom ñoy daayira sopp Sëñ Fallu ngir am ak ñoom waxtaan. di leen nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di ñaanal sëñ Cheikh Al Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi loolu ànd ak wér naka noonu ñu koy ñaanal tamit Serigne Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi loolu ànd ak wér di ñaanal tamit suñu kilifa yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ci liggéey bi bis bi bisu sant la bisu koñ bi la nekkatul sax cant mën naa ni ndax bis bi léegi màggal la ndax loo xamante ni mën naa ni Pikine ñëpp koy waaj loolu màggal la kon di ci sant bu baax di ñaan ñëpp nag teew jàpp ci bis bi ndax ku ci jàpp rek sa bopp nga jàppal ndax ku ci jëfit sa bopp nga jëfal ndax am nañ daan def tey jii boo xoolee ñu ngi ci yeneen ba ñu ci nekk tamit yàlla suturaal nañu kon di sant bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom lay àndal ci liggéey bi saa su ne maa ngi leen di sant bu baax ndax ay góor yàlla te jàpp nañ ci liggéey bu baax li tax ma leen di sant nag xam naa ko te yàlla na sëriñ bi defal jàmm ñoom dinañ wàcce kaamil comme ni nga ko waxee baaxee ko way dawle yi nga xam dañoo jiitu ji suñu xëyee moom la ñuy def buñ demee ba ngoon gi midi 2h gars yi dañuy bernde guddi gi tamit ñu bernde mën naa ne cant yi moom programme yi mooy jàng xasaayit tudd turu yàlla muy zikrullah ci loolu daal incha allah rabbi lañ fas yéenee tënk programme bi ak ci waxtaan ndax ku ne xam ne Sadibou Touré moo koy waxtaan at bu jot daam caam suñ daam caam mooy rajas te it kuréel xasaayit yi moom daayira bi sax am na kuréel xasaayit léegi ñoom Aziz yi ngi fi jëriñ Aziz ñoom seen daayira bi nga xam ne mooy daayira bu judd ci daayira bi ndax daayira bi mën na ni daayira xiin la tàmbalee mais fi mu nii daayira bi ñu ngi jàng xasaayit